juróom-benni tool la ñett yi moo rang nii ci tëli bi ñett yi moo dugg ne ci biir lii benn tool la lii tàmbalee fii ba ca kër ga ñaari tool la kon da ngeen di jël ñaari yi ak benn bi muy ñett yi am na yenn ñett yoo xam ne ñoo dugg ca biir na nga xam ne ñoo jéggi yoon wi féete ne sa loxo di jor booy ñëw muy ñetti tool yëpp juróom-benni tool la ñett tool yëpp ci lettre bi lañ ubbee yeneen ñett yi ñoo ubbee na le ca ginnaaw féete na le ca foore ba. yaatuwaay bi daal ni mu war a toll ni ñu koy seet day mel ne am naa tool bu ne yaakaar naa ne dana war a toll ci maanaam 50 hectares. 50 hectares benn bu nekk kon boo ko seetee ñett yi ngeen di jël day mel ni kon 150 lay tolloo waaw ci xayma rek waaw. moom dugub ji moom macha allah moom daa mel ni daal suñu borom def na ci tawfeex bu baax waaw nee na ni ñor na ñu ñaa ngi daje ci tawfeex rek mbooloo mi ñëw ak jàmm liggéey ko ak jàmm delluwaat ak jàmm te daje te gërëmu sëñ bi ak tey gu mat sëkk ci barke sëñ Tuubaa waaw xanaa di leen soññi rek ci kuy ñëw ku ne rek bañ a fàtte jumtukaay ndax kuy xare ji ku ne war ngaa yóbbu bu fàtte ngànnaay te ngànnaay li mooy indaale ay jumtukaay te jumtukaay dugub nag moom kooku ngóobaan moom moo ciy jiitu ak takkoon li nga xam ne moom ngay takkee say dugub mën koo yéen yóbbu loolu laa ñu ngi ciy soññee lu ci waaye mën a andi mu indaale ko ak jumtukaay yi nga xam ne mooy tax mbooloo mi fi nekk rek seen liggéey mën a yëween te mooy la jëm ca la ñuy jëfandikoo la ñuy jariñu loolu tamit daal ñu ngi ciy soññewaat lu ci waay man rek mu def ko di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex nañu dajee ci mbégteem sëriñ bi ñu ñëw ak jàmm ak seeg jàmm liggéey tool yi jàmm mu àgg ak jàmm dañ dajee ci ngërëm ak sëriñ bi waaw loolu daal ñu koy ñaan di soññ bokk yi yëpp di ñaanal sëñ Cheikh Amadou Mbacke mii nag mu yàgg fi loolu te wér ba li mu yéene ci liggéey sëñ bi lépp mu man koo mottali barke sëñ Tuubaa andi ko ak donga yi